fii la xewee. Kenn sunu benn mbokku sénégalaise la moo muy dund lu metti yi benn histoire am bu ko partagé avec les sénégalais di sakku rek képp ku ci am xalaat bu rafet nga mën ko ko baaxee. Moom nag nee na mu ngi dund fii ci diaspora bi waaye histoire am ma nga commencé fële ci Sénégal daanaka bi muy am 16 ans la am borom kër nekkoon xale teel a dugg nag ci néegu sëy. Nee na keroog bañ koy takk benn mbokku xale bu góor bi ñëwlu woon ci takk ba. Nee na yëf yi jaaxaloon ko mu laajte borom këram lan moo tax benn mbokkam ñëwul woon ci takk ba à part ay xaritam. Nee na xale bu góor bi xamal ko ni mbokkam yi kat dàkkuñu ci sëy bi ndax nee nañu xale bu jigéen bi tëgg la. Nee na moom it defu ko problème. Nee na ñuy doxal yëf yi dem ba toq ci nopp yaayam bi nga xamante ni moo ko jox. Yaay bi xamal leen ni moom it comme waa kër xale bu góor bi bëgguñu doomam. Moom it bëggu leen te bëggul xale bu góor bi nga xamante ne moom mooy denc doomam. Yëf yi commencé indi problème seen biir. Nee na ñuy doxal yàlla may leen ñaari bant. Ñu dem ba à un certain moment xale bu góor bi xamal ko ni nag kat mbokkam yi dañ ko teg ultimatum ne ko il faut mu takk mbokkam te mbokkam boobu bu ñëwee il faut moom mooy nekk aawa looloy seen aada pour ñu mën a accepté keneen. Nee na bi mu ko waxee xale bu jigéen bi xale bu góor bi jigéen bi ne ko amul benn problème ñu may ko mbokkam kooku ñëw nekk aawa. Nee na jamono di dox waa kër xale bu góor bi ba tey fi ñu jàppoon la ñu jàpp ba tey daanaka boolewuñu ko seen dara duñ ko considéré moom it du dem seen xew du dem seen dara ndax duñ ko yëgal lenn loo xamante ne rek waa kër gi dañ koy def mu toog ci ruqam rek di sëy. Nee nañu toog jamono benn mbokku xale bu góor bi nekkoon fii ci Europe bi woote ne dañu bëgg a yóbbu xale bu góor bi pour mu ñëw fii daan doole. Waaye ñu tegal ko condition pour ñu indi ko il faut que mu fase ndaw si nga xamante ne moom lay sëyal. Nee na moom it mu wax mbokkam yi ni fase na leen waaye waxul du soxna si dara. Mu ne soxna si na dem toog kër yaayam xaar ko fa mu lépp sottee dina ko fi mën a indi. Nee na mu dellu kër yaayam toog fa. Yaayam nag di ko bundu kataal guddëg bëccëg di ko teg nattu. Yaayam dem na sax ba lépp lu réer ci kër ga moom la koy jéñ. Nee na papam moo ko daan dooleel papam bi nga xam ne moo ko jur à chaque fois bu ko yaayam daan toroxal papa ji moo koy oo ne ko na muñ. Nee na mu toog ruxam di muñ. Nee na xale bu góor bi lijjant ay këyit ba këyit yi mat mu indi ko fii ci xoob bi. Nee na bi muy ñëw mu bàyyi fa ñaari doom yi nga xamante ne moom lañu am ñoom ñaar mu ñëw fii ci xoob bi. Mais nee na keroog bi mu tegee tànkam aéroport keroog la jàmmam jeex ndax kanam gi ma gis ci borom këram xamewul kanam boobu te jikko bi biij borom kër gi am fii ci xob bi moom xamul jikko boobu ndax naqari na deret te it lépp loo xamante ne xale bu jigéen da koy soxla rek borom këram du ko jox dara. Nee na dem na sax ba su tolloo ci diggante gis mbaax ay yërem lay mujj xotti pour mën koo utiliser ndax jëkkër ji du ko jox dara. Nee na mu dund fi lu mettee metti loo xamante ne munu ko sax expliqué. Nee na mu jàpp jaamuram rek toog ci ruqam gëm yàlla. Mu dem ba xam ne jot na pour mu liggéey benn at mu tàggu borom këram ne day dem été ji bu ko defee mu am loo xamante ne dina ko mën a gagné pour mën a jàppal ay doomam. Borom kër gi bàyyi ko mu dem. Bi mu demee mu gagné nag xaalis bu bari plus de 3500 euros lépp mu yëkkati ko jox ko borom këram. Nee na à chaque fois lu mu bu demee été lépp lu muy gagné borom këram la koy jox. Nee na lépp loo xamante ni yëkkati na ko jox ko borom kër gi borom kër gi da koy garder waaye du ko ci jox dara lu dul li nga xamante ni moom lay jëndee crédit pour woo ay doomam. Nee na jamono di dox muy dem di découvrir petit à petit mu dem ba xam ne su jugul ci boppam dara du baax mu ubbi compte lépp loo xamante ni da koy gagné ci été ba ci compte boobu la koy dugal. Nee na mu tàgg borom këram neen dafa bëgg seeti ay doomam fële ci Sénégal. Borom kër gi ne ko kat bu fekkee am nga passe nga dem ndax man awma leen lu ma la jox. Nee na noonu la demee Sénégal seeti ay doomam waaye ci intention boo xamante ne bëggulwoon tegaat tànkam fii ci Europe ndax coono gi nga xamante ne mu ko fii dundee. Nee na bi mu demee toog nekk fa ak ay doomam ubbi nag fa benn boutique bu ndaw mu fay sutarlu. Nee nañu toog jëkkër ji woote ne il faut que mu ñib si. Nee na bëggul woon waaye papam bi ko jur ndeysaan moo ko ne il faut nga dellu comme yaa ngi ci buum neewu sëy demal boo demee toppatoo say këyit bu ko defee say doom mën laa fekk si. Nee na ci la dellu si bi mu dellu si ji kër ji daanaka jikko bi mu yoroon la gën a yor rek waaye dafa gën a pire bi yoon ndax da ko doon bundu xataal saa su nekk dem na sax léeg-léeg ba di ko duux. Nee na mu jàpp rek di muñ bu saa yu ko waxee pour ñu lijjant pour xale yi fekk si leen jëkkër ji daanaka du ci def benn jéego. Nee na ñu toog
ba doomam bi nga xamantene mujj na ko am, ndax ñaari bant la amaat fii ci xob bi. Xale bi daanaka normal, ndax ci xol bu tànga la sakanteeg borom këram. Ba jëlee fa ëmb, xale bi bi mu wasinee daanaka ay complication la indi. Ba ni mu màggee nii xale bi normal, ndax waxam yéex na, dox bi aussi yéex na, mu am yeneen yoo xamante ne mu koo wax. Nee na am na fi carte de séjour indéterminée, bëgg na indi ay doomam, ndax taaw bi am na 18 ans fële ca Sénégal, waaye jëkkër ji amul benn jéego rek boo xamante ne def na ko pour xale yi mën ko fekk si. Nee na muy dund naqar, nag naqar boo xamante ne xamul nu mu koy expliqué, ndax dëgg la mu ngi ci boomu néegu sëy, waaye moog borom këram amuñu benn affinité boo xamante ne jëkkër ak jabar am nañ ko. Daanaka jëkkër ji bu ko soxlaa rek la koy oo, te condition yu nga xamante ne ñoom ñaar dañ koy nekkee saa yu ko jëkkër ji soxlaa, condition yu xaw a doy waar la. Muy laaj rek lan la war a def, ndax xelam demoon na ba demoo ñaan baat ñibbi Sénégal toog fa ci wetu ay doomam, ndax doomam bu mag bi dem na ba am 18 ans. Jëkkër ji jéemul lenn loo xamante ne dina ko def pour seen ñaari doom yooyu fekk leen fii ci Europe bi. Dëgg la am nañ fi ñaari bant, waaye ñaar yi nekk Sénégal aussi moom moo leen jox, te bëgg na doomam yi yëpp nekk ci wetam. Muy laaj lan la war a def, ndax dafa war a continuer ci condition yii yoo xamante ne neexu ko, wala dafa war a ñaan baat ñibbi Sénégal nekk ci wetu ay njabootam. Muy laaj la képp ku ci am xalaat gu rafet nga jàppale ko ci, ndax soxna la, waaye it yaay la, ndax dafa am ay doom yoo xamante ne bëgg na leen a yar. Muy laaj lan la war a def, ndax borom këram amul benn jéego boo xamante ne def na ko pour seen ñaari doom yi nga xamante ne ñoom nekk Sénégal pour ñu mën leen fekk si. Te moom it mënul def lenn loo xamante ne pour regroupement familial la tant que jëkkër ji accordé wu. Muy laaj rek lan la war a def, ndax dafa war a ñibbi Sénégal nekk ci wetu njabootam, wala dafa war a continuer ci condition yi nga xamante ne neexu ko, te it xamul ëllëg lan moo ko ci mën a fekk. Muy laaj rek lan la war a def.